bij jou. Wat hij niet kan doen, hij ook. Afronto ba jabo gat ci gamba waaw essay fi mi ci péage bi bo yaay dal péage bi apéage bi essay ñi ngi dal autoroute apéage bi waaye dal autoroute apéage bi alaje dama sa birigi dama birigi gaay birigi wa jabo len boy daal lañ béas bi nak damay ñu ñëw boy daal lañ autoroute APS bi urgent la sécurité s'il vous plaît avec sapeur pompier boy tal nañ autoroute APS bi gis ngeen direct fay buñ doxal def direct waaw ñi ngi and direct boy gis nga autoroute APS bi lañu tal ci kaw ni donc té affaire mi tok ci souf nga téléphone tak ak li nga téléphone waaw il sent la police comment sécurité ce mec boy police yi ñew nañ jamono bi duñu reporter bi lañu sanante voilà police bu jàngo gën ci kam baaw ñew na affrontement bi commencé na déssa boy yaay ni autoroute APS bi ci lañu taal donc té voilà li mom bo amul sécurité ak sapeur pompier donc voilà autoroute APS dina tak li mom c'est urgent la faaw gaay indi li nga xamanteni ni moy la sécurité bi il faut que sécurité bi ñew aussi il faut que ñu indal li nga xamanteni moy sapeur pompier parce que autoroute APS sinon dina tak boy yaangi for ay xeer voilà boy ñi ngi gëna ñew donc ñi ngi gëna ñew kenn ku nek yaangi gis mi ngi jël xeer di gëna ñew voilà ñom delu wuñu ginaaw té ñi ngi né di jëlat yenen pneu police yi dam nañ mo police yi dañu daw ñi police yi tapé nañ nak police yi ñom lan lañu daw xaa ñom séré wuñ sécurité bi police yi ñom al vogu ñu au lieu que ñu séré sécurité police yi ñuy daw ñom it voilà kon police yi gën ñoo may boy atu parce que ñom déjà daw nañ police yi daw nañ donc voilà boy ñoo ci nekk ni gën nañ leena may atu pour ñu gëna taal parce qu'en tant que sécurité ñu warona séré sécurité bi ba paré ñom daw baye fi li nga xamanteni moy boy en direct jamo gën ci kambaw voilà en direct jamo gën ci kambaw gis ngeen né xalé yi ñi ngi gëna bari gis nga boy ku nekk ñi ngi daw boy yaangi wut ay pneu ñi ngi wut renfort police yi daw nañ baye len fi donc voilà 16 ans